macha allah macha allah tey ji ëttu nabiyen yi kontaanati na ndax tey li fi wàcc moom xam naa ni gëj na wàcc ci ëttu nabiyen yi tey nag dinañ jël kenn par kenn ñi doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu wax ñu ñoom fan lañ jaar ba tey ji ñu mën li ñu mën lii tey xam naa dañ koy jël benn par benn rek ci ñoom ñu fas yéene tàmbalee ci Fatou Fall mi nga xamante ni moom way na sëriñam te muy Cheikh Talibou Yawul Samsidine soxna Fatou Fall nan nga def tey ji ba ñu mën a boole la ci nabiyen yi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah Cheikh Maguette Diouf maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar di nuyu bu baax a baax Gandiol TV di wax ni kontaan nañu bu baax seen teewaay di wax ni Cheikh Talibou ya nag yàlla def na moo nu yar bi ñuy am 17 ans ba léegi boobu amaguñu tu tànk amaguñu dara ba léegi ñi ngeeg moom te dawul dara wax dëgg yàlla dafa wane ni Seydina Muhammad tey maamam Chérif Talibou ya ñun taalibe yi ñun ñoo ko war a teral di ko jox waaye moo jox ay taalibeem dañ koy ñaanal ay dara mu yàgg fi loolu ànd ak wér lu ñu mën moom la lu ñu xam moom la lu ñu mel rek moom la jërëjëf Cheikh Talibou doomu Cheikh Samsidine ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér. nan nga def tey ji ba nekk kii tagg yonent sallallahu alayhi wasallam. mooy li ma wax léegi rek man lépp lu ma wax wala lépp lu ma def rek Cheikh Talibou laa ko jëlee moo ma defar bi ay darin voilà wax dëgg yàlla may xale bu ndaw xale bu tuuti mu sanc daayira ñaaratale ci Soweto wax dëgg yàlla ma fekk ci nag Fadning ak aw yeel ñoo nekkoon waykat yi après joor wakaam daal di ñëw man nag ci laay soog a ñëw yàlla def mu bëggal ma boppam lool nag loo wax mu ni Fatou Fall ay sama waykat dafa rëy lool bi ay darin voilà. kon su ko defee ñu jox soxna aw yeel moom it mu présenté wu wax ñu moom it nan la def parce que bi mu woyee ni ko Cheikh ji bi waxee way bi ci deret bi la ne awa nu mu def ba dugg ci deret bi. waaw Oustaz Maguette maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziaraat bu baax a baax te di feddaliwaat suñu kóllëre ak yéen te di leen jaajëfal macha allah waaw du yomb ndax Chérif boole nañoo ay jàngkat ñoo xamante ne tey ji ñu bëri ñu ngi ci ay tant yu mag ñooñu jàngal na leen te Cheikh Talibou moo ñu boole ak ñoom ba ndem si yàlla macha allah Cheikh Mbassé Thiam El Hadj Guèye As Ndiaye ba Cheikh Jibi mi sax moo si mucc kon donc loolu lépp Chérif Talibou lañ koy gërëmee te nag jàngal gi yëpp tagg yonent bi rek la waxuñu ba tey papam waxuñu moom ñun ñooy gëstu kay ba xam mais yonent bi la ñuy wax yàlla la ñuy wax ba ci groupe bi nii kon donc mënuñoo fay Chérif Talibou tey jii bu gàmmu jotee man xam naa si dara ndax xam naa li mu def si man gàmmu day jot ñu bëri dañ ñuy woolu ñu bëri dañ ñuy woolu dañuy won lu ne bu ñu moytuwulee tuuti rek danañ dem fu ñu warul dem waaye nag lépp grâce ak moom ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam macha allah daal lépp gaa kenn mënu koo wax ndax xaju fii waaye kenn mënu koo defal bëri na wax dëgg yàlla bari na lool sax tagg yonent bi lim ma may na ma péexum xol premièrement su ma ko dee def man sama xol day neex su ma si gëjee mu manqué ma lool tamit dama koy yëg waaw loolu moom yëg naa ko loolu macha allah. nan nga gisee fan yi ni mbas mi amee nabiyen yu bari seen activités yi dagg. waaw ñun suñu patron Seydina Muhammad la alayhi salaatu wasalaam te kooku du joxe xaarul mbas gisul mbas dañu ba léegi fi dañuy toog fa nu toog mu duñu teral man de gëm naa loolu te gis naa ko damay toog dew may jàng damay teral wallahi macha allah gis nañ programme bi daan am ci daayira bi ren amul. waa feebar bi moo ko waral comme ni mu téye programme yu bare comme ni mu téye lu bare waaye ba tey macha allah ñu ngi jàngaat ci suuf terewul tam bu ñu jógee fa ñu yemoon rek la ñuy continuer macha allah en plus am na daayira bi am na groupe boo xamante ni ñu ngi waxtaan ñun suñu biir dañ koy defaree daayira bi ak programme bi yëpp waaw kon balaa ñuy ñëw ci beneen ki nga xamante ni mooy beneen nabiyen bi dañuy jàll ci ki ñuy wax moom moo yor wàllu koppar gi ndax ku ne daayira xam ni bari na li koy doxal moom mooy cotisation yi nga xamante ni moom la waa daayira bi di joxe suñu xoolee diggante mbas beeg léegi laal na secteur yëpp nan la daayira bi def ba eggali li nga xamante ni moom mooy wàllu cotisation yi wala dañoo arrêté. salaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu Oustaz Maguette maa ngi leen nuyu bu baax di la gërëm di la sant di rafetlu teewaay bi waa cotisation yi moom ñu ngi koy appliqué
ñu koy appliqué bu baax a baax dëgg la feebar bi moom gàllankoor nañu ba ñu xawoon arrêté cotisation yi tuuti di xaar tuuti mbas mi wàññeeku parce que fii képp ku fi nekk rek yaa ngi yëngatu ci dara daal dëgg la da nga yëngatu ci dara mais ak feebar bi fu mu toll nii fi mu toll woon moo taxoon bon sonaluñu kenn laajuñu kenn dërëm di xaar ba mbas mi xaw a wàññeeku tuuti comme ça programme yi commencé waat parce que dañ daan def chaque fin du mois dañ daan cotiser dugal ko suñu kees bu ñu tasee daayira aussi lu ñu mënti am aussi amul séddoo dañ koy dugalaat suñu biir kees ñun loolu lañu xam bu heure nimsaat jotee ñu jël joxe bu daaru xayri jotee aussi ñu jël ci joxe teewul aussi dañuy cotiser waat est-ce que état bi ñu dimbali daayira yi bokk nañ ci gis ngeen ndimbal gi egsi na non amuñu ndimbal moom ñun ñooy dem ak suñu doole ak suñu ñun ñooy cotiser suñu biir mais ñun jotaguñu benn ndimbal amuñu ndimbal fenn ñun nag ñun ñooy dem ak suñu doole suñu macha allah yal na yàlla mottali ñooy dem ak suñu doole waaw su ko defee ñu jëlaat kii bi rek joxaat nabien ñu eggalil ma maam Fatou mu am ay Yacine mu am ay kàddu yu ñu sànnil incha allah Yacine ñu ngi lay nuyuwaat bu baax si Gandiol TV di la laaj tamit naka nga def tey jii ba mën a toog di tagg yoon sallallahu alayhi wasallam ku la xool xam ni toll nga ci yeneen yoo waroon defi waaye bàyyi nga loolu yëpp ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko waral asalaam daara bi ñu nekk di dugg si dañu see yàgg nag depuis ba ñu xale ba léegi man maa ngi si daara yàlla def na nag def ma fi nekk mais dama ñëw fii manqué woon daara benn jour ma romb fii rek gis ñu daara rek après ça fi jaar toog daara bi tas ma laajte jawriñu daara bi waxal tàmmama jàllo ni après ma koy sant sëriñ man nag dëkkuma fi nag mais bëgg si am sarsaal bi rek ak yaa ngi si am sarsaal bi waaw incha allah maa ngi nag surtout nag maa ngi si daayira ndax ma dëkk daayira laa ko bàyyi waaw sama papa xaalis la sama yaay xaalis ñu ngi gàmmoo dëkk bu ñuy wax Gap Diop foofu laay gàmmoo chaque année macha allah Gandiol TV comme niñ leen ko waxee rek tey mën nañu wax ni émission bi dafa ala dawme dañuy dellu siwaat ci sunu baay bi nga xamante ni moom moo fi toog nekk président daayira bi liñ lay njëkk a laajaat mooy noo gisee li nga xamante ni jot nañ ko fee wax yëpp noo ñu koy mën a tënkale. asalaamaaleykum. xanaa bëgg rek. man de ci sama xalaat bu gàtt. la ñuy def fii jaar na yoon. te lu ñu namoon am. yàlla andi ñu am ku mel ni yéen. dégg naa nga posé suñu trésorier nekk est-ce que mos nañoo am dimbalu état mosuñ koo am. wax naa leen ci njëlbeen ne suñu shérif bii dañ ko gëm dañ ko yaakaar. dafa wàcc marché ak taalibe bu am soxla mu ñëw mu fajal la. sëriñ yu bare taalibe yi ñooy indi taalibe bu indiwul shérif si du la boole ci ay bëgg-bëgg mais shérif xam na ne taalibe boo yemee ak moom boo wàccee nga may ko bunt yërmande taalibe day gën a sawar. loolu mooy sax ñii ñëpp moo leen yar. ay xale la ñuy tuut tànk li ñu bëgg ngeen defal ñu ko. jotaay bi occasion la. yow Diouf. dimbali ñu nu am moyen. état parce que bu ñuy dem daaru xayri bi ñuy wax nii ñooy. ñoom ñooy génne seen poche di jël bus ñaari bus ñu dem te shérif de maamam moo ko téye ak papam. baayam ak waajuram mais bu loolu dimbal loola. day am problème déjà jafe-jafe la. état bi la ñu bëgg mu defal ñu moyen. bu ñuy dem ren bi bu fekkente ni yàlla def na corona deñ bu ñuy dem dañuy ñëw ci yéen. déposer ñu wax leen ne ngeen dimbali ñu am moyen taalibe am moyen shérif xaw a faire tuuti. inchallah loolu je tenais à te le dire. Vraiment on est très content. Je suis vraiment humble. Je suis très content de voir une telle ouverture, une radio qui vient d'être née
et cette radio là vient vers nous première kaddu dégg naa li nga wax fii ñu ni tamit dégg nañu jéego yi nga def ñu ngi lay ñaan rajo bi jëm kanam mais rajo bi may ñaan rajo bi ak taalibe Cheikh Samsidine daayira Samsi ñu ànd dem kanam mu doon luy sax ba faw mu doon yëkkatiku daayira bi mais mu doon aussi yëkkatiku seen rajo yàlla mën na ko ci sunu maam mi ñu yaakaar ci sunu chérif mi ñu yaakaar ak maamam yàlla na ko yàlla def ko ñun ñëpp ñu wér loolu je tenais à le dire on est vraiment on ne peut pas te payer mun ñu laa fay parce que c'est la première fois qu'une radio intéresse taalibe Chérif Talibou Ya c'est la première fois 30 ans donc yéen bu ngeen amee gëstu ba ñëw xam nga loolu la ñu soxla ab dëkk lu koy defar mooy yu mel ni yéen ñii ñu ngi def lu am solo ñee feeñal ñu loolu a feeñ de da jëm kaw inchallah paa bi loolu la bëgg inchallah di xaw ñii jigéen ñii kenn mënu leen a fay man bi may ñëw 2015 la ma Chérif seexal ñëw fekk leen fii di xale yu jaru xale yu jub man président d'honneur la lañ may def ñii ñëpp papa lañ may waxee donc daayira bi buy dox ba léegi jigéen ñoo ko yor jigéen lu mu yorul du dox ñu jàmbaare lañu ñu taxawaay yu mat mënuma leen a fay góorlu nag nu am lépp ngi fii suñu daayira la ñu bëgg bu ñu demee ba ci kanam man ñi kilifa dinaa ñëw wax la am na li ma entamé nga ñëw jàppal ma ci loolu ndax daayira bi antu inchallah dama am li ma bëgg li ma nasoon ak sama chérif loolu laa bëgg bu dox doontu benn danaa fas yéene bu may ànd di def loolu mu bëgg nga jàppali ma inchallah ndax loolu mën a am bu amee loolu lu bëgg inchallah yàlla loolu sutura na ma la daan wax rek wax ma neexul kuy wax nga xam ci déglu moo xam waaw lépp lu njuumte la ngeen jéggal ma inchallah waaw ndax kër kilifa bu mag la ñu ne tabaarakallah wasalaam waa Gandiol TV ëttu Nabiyen ni leen ko waxee rek mën nañu wax ni émission bi daanaka jeex na waaye balaa jeex dafa am benn way boo xamante ni faw ñu wayal ma ko Cheikh Abdou Khadir Jeylaani beneen bi may waxaat mooy Chérif tamit dina ñëw def tuuti contribution soo ko def ñaan incha allah balaa Chérif di ñëw xaw ma nag ci Nabiyen yi moom kan moom mu koy yëkkatil waaye kooku moom faw mu jóg moom Cheikh Abdou Khadir Jeylaani daal soxla naa boobu Muhammadu ana Abdul Qadir Cheikh kullu tariqati Cheikh Abdul Qadir neena fa jaddi Rasulullah Taha Muhammadu ana Abdul Qadir Cheikh kullu tariqati Nurullahi ayatullahi amamullah Imamu sadiqin Imamu kharrabin khutwat sadiqin ونوديت يا جيلان من أدخل قدرتي لخير ما جسد من الجواتين أبو محمد عبد القادر الجيلاني شيخ عبد القادر ونوديت يا جيلان من أدخل ولا تخاف أتيت الأوان من قبل لأخر الإناية يمكن ما مشرف طالب دامو شيخ محمد شمس دامو شيخ المحفوظ دامو شيخ أبا شيخ عبد القادر الرائي من الأوقات سماوات كلها ومن تحتي
وأغلم رمى الأرى بكم هو رملته الحمد لله كشف الأمة والصلوات على خير برية أما بعد قال الله تعالى والمتقين بالله والأنعام وأقلام علم الله أساء رفعه وأقلم موج الباب كما هو موجته يا خالق الطير والوقت خاتمة والإنس والجن والأملاك عبد القادر لنا ملكت بلعن الله شرقا ومغربنا وإن فيك أغنيت لنا باللغة وسمام يا يايكنا قال شيخنا هو إمامنا هو إمامنا هو قدوتنا هو قدوتنا إن الله تعالى وإن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما قال سيد ميلة وكيل أبو محمد عبد القادر الجيلاني قال شيخنا وإمامنا شيخنا شيخ عبد القادر الجيلاني الحمد لله كشف الأمة والصلوات على خير البرية أما بعد قال الله تعالى والمتقين بالله والمتقين على الله شيخ عبد القادر الجيلاني نينا موم لا يالا جاكارلو نانكو يو خوف بو تيد بي يا خوف الأعظم خوف الأعظم خوف الأعظم خوف الأعظم خذنا بك يا رب الخوف لما قلت لي إلى وطن أبو محمد عبد القادر جيلاني نور الله آيات الله شيخنا شيخ عبد القادر الجيلاني نينا يوسف طالبه بالرجل درندح بيني وبينكم وبين خلقي بقيس ما بين السماوات والأرض شيخنا شيخ عبد القادر الجيلاني وبعد نوتوم يا شيخ عبد القادر الجيلاني أنا يا خطبك منا لين ديدين أنا قبول أن خطبي سمين ميدان لانو man Cheikh Cheikh Abdul Qadir Jilani man la ñuy liggéeyal ñu ne ko Jilani bi de mu naan xultu koofu suma asma'u naasa qawla inna mal hubbu khadim wa ula وخلان سيدي مؤيدين بالله مؤيدين والله مؤيدين بالله مجاهدين سلطان الأولياء سلطان الأولياء شيخ جيلي سيدي مؤيدين والله أنا لخادمي وقتي عبد القادر أنا لقادري وقتي والله أكايب مخلديني والأرض كيلاني وخل سيدي مخيدين سيدي مخيدين سيدي مخيدين مجاهدين سلطان أولياء سلطان عارفين تاج المحققين وزرة العارفين إمام صديقين
إمام مخربين جمم جورنا بغداد جم جورنا بغداد شيخ زينب فاطمة شيخ عبد القادر منى شيخ عبد القادر شيخ عبد القادر شيخ عبد القادر ماني طالب يا شيخ عبد القادر ماني شمس الدين شيخ عبد القادر ماني شيخ محفوظ شيخ عبد القادر ماني شيخ عبد شيخ عبد القادر ماني عمر بدر مولان رو مولان مامو طالب يا والله بالمولا قرقة بغداد مولاجي مولاجي شعب هذا المولاجي ما شاء الله waaw sama jëlee ko asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Gandiol TV niñ leen ko waxee woon rek seen émission ëttu nabiyen yi di wax ni bu kenn fàtte abonné ci chaîne bi da ngay bës ci foofu rek nga abonné direct lépp luy ëttu nabiyen yi bu ñëwee rek di nga ci gis incha allah ni ma leen ko waxee woon mooy tey jii nañu wax ni moo dàq ci émission yi jot a jàllagum yu ci mel ni ëttu nabiyen yi tax suñu xoolee nabiyen yi fi nekk kenn ku ci nekk wane nga li nga xamante ni moom la Cherif Talibou ya Wuld Chamsidine def ci yow taalibe yi wax nañu soppe yi wax nañu xarit yëpp wax nañu tey jii Cherif li ñuy dellu kàddu gi rek ñu ngi tuub di jéggalu bu wér di la wax ni yaa ñu dalal ci kër gi tamit te tey jii buñ demee ba mën a bokk ci ustaas yi nga xamante ne ñoo nekk ci Chamsidine Chamsidine yàlla ak sa jëmm la ak sa baax kon liñ lay njëkk a wax rek Cherif moom mooy naka nga gisee taalibe yi ak it li nga xamante ni jot nañ ko fay wax yëpp muy sag mbaax sag woyof sag suufe Cherif daal tey ñu ngi kàddu gaa ngi noonu ñu ngi xaar tamit sa ñaan incha allah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salaam di nuyu ñëpp di jégalu nag parce que dañ ma opéré bët damay ragal tuuti lumière bi wante nag comme du jël du temps nañu muñ rek te dalal leen te itamit di leen di nuyu yéen waa Gandiol TV waaw di leen di masawu coono si déplacement bu ngeen def si embouteillage yu métti yi waaw yegg si ngeen seen kër yegg si ngeen si seen yi soppe waaw ñi kontaan lool si ni ngeen fi ñëwee tamit di loo xam ne dañuy ñaan nag mu commencé tey wante muy continuer ndax bi ñi defal ak yéen dañ ko préparé woon moo tax gisu leen ñu indi ay tabala gisu leen tamit ñu oote si biti ndax dafa am mbas bu am si biir dëkk bi ñuy ñaan yàlla nañu yàlla dimbali mu génn fi mayu ñu tamit ñi mun a oote yi tamit lu dul ay nit yu néew comme ñi ngeen gis ni ñu may leen émission bi bégal leen bégal seen auditeurs yi yàlla na yàlla def tamit ñi bég yi daal la ñu amoon lu ñuy wax ñun nag waa kër Cheikh Chamsidine lañu Cheikh Chamsidine doomu Cheikh Mahfouz ñu ngi dëkk bu ñuy wax Daaru Xayri muy dëkk boo xam ne chérif bi muy Cheikh Chamsidine mu ngi ko fondé en 1937 fekk yi tamit amuloon sax fanweeri at ak ñeent yu mat donc xale bu ndaw la woon te fu mu koy sanc yi tamit foofu tubaab ji dañ ko waxoon bul fa dem waaw soo leen xoolee ifan ngeen dem ubbi histoire di ngeen gis ni Tinkiling la tuddoon dañuy xaraamaloon doomu aadama dugg foofu wante góor gi dafa ne moom yàlla la ragal te lépp teg na ko si loxo yàlla te ku ànd ak moom pour dem sànc dëkk bi juróom-ñaari at yàlla may na ko kenn du fa dee rey na fa ninki nanka mooy histoire yi ngeen dëgg ñu doon wax histoire du Sénégal bu njëkk rey na fa itamit ay bukki man mii yàlla may na ma gis naa benn bukki bu sama baay rey c'était en 1978 rey na fa itamit ay jaan yu dul jeex jaan yu ñuy tuddee ay ninki nanka maanaam jaan yi nga xam ne dañuy am ay bopp yu bare mais suñu tuflité tamit day mel ni safara muy gën lijjanti na fa itamit ba rey fa te waa gox bi ba léegi ñu ngi koy seede ay jinne parce que goxu jinne la woon moo tax tubaab yi tere foofu nit ñi dem macha allah tey dëkk bi màgg na am na courant am na robinet
dëkk bi am na lu mat juróomi chef d'état yi fa mos a teg tànk y compris Abdou Diouf Léopold Sédar Senghor Abdoulaye Wade ba si Macky Sall bi ba si Moussa Traoré bu Mali ñoom ñëpp mos nañ fa ñëw seet si paa bi ñu mel ni ñoom Hassan II tamit doon jokkoo ak ñoom duñ fay gëj di yónni ay nit ay kilifa diine ñu mel ni Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh Malick yàlla na yàlla yokk leeram ñu mel ni itamit Seydou Nourou Tall ak ñeneen ñëw nañu si dëkk bi ak suñu mbokk chérif yi nekk fii ba Maroc rek nañ fa tànk yi tamit macha allah dëkk bi léegi naat na nit ñaa ngi si jàmm dañ fay dem daayira bi ngeen recevoir nii buñ fa jógee matul juróom-ñaari weer lii daal la ñu amoon lu ñu mën a wax moom Cheikh Chamsidine nag mooy indi islam Casamance ginnaaw bu fa Cheikh Mahfouz mi ko jur tuubal balant yi tey kuy balant ba nga mën a dugg si l'islam si balant Kounda si wetu Sédhiou Cheikh Mahfouz la tuubal kuy joolaa nga nekk Buluf wala nga nekk itamit Fogni maanaam département Bignona ku fa tudd yàlla sa maam bi dugg islam ba nga tax ba nga nekk jullit Cheikh Chamsidine la tuubal Kombo Brikama yi tamit Cheikh Chamsidine ak Cheikh Mahfouz ñoo leen tuubal Brikama mooy ñetteeli dëkk Gambie ndax Banjul Sierra Leone Serekunda après Brikama boobu nag ak Kombo maanaam région bu wër Brikama loolu yëpp Cheikh Chamsidine si boppam kenn jàppale ko si moo leen tuubal dugal leen ñoom ñëpp si lislaam ba si jamono yooyu sax Dawda Kairaba Jawara dafa doon ñëw toujours Yaya Jammeh ba fa bëggoon ñëw seet si sam papa daf ko dàq moom nanguwuloon mu ñëw fa waaw luy daal laa amoon li ma leen di yokkal leeral leen ko di leen di ñaanal seen télévision bi tamit yàlla yokk influence am may ko mu gën a yaatu mu gën a am ramification yàlla na leen ko yàlla defal Chérif comme mën nga defaale ñaan incha allah auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmani rahim inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka llaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiiman wa yansura laka llaahu nasran azizan bi jaahi rasulillahi ashfi maridana wa zawil ana al murada yaman llaahu lahu bi jaahi rasulillahi zawil li faqrina wa yassir lana razaka yaman llaahu lahu bi jaahi rasulillahi ashfi maridana wa zawil ana al murada yaman llaahu lahu bi jaahi rasulillahi tawil hayatina waslih lana rayni yaman llaahu lahu bi jaahi rasulillahi ashfi maridana wa zawil ana al murada yaman llaahu lahu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amiin Chérif macha allah